juróomi fan ci weeru février 2022 lañ ko daal di fal mu nekk jiitu Union africaine président Macky Sall ci fanweer ak juróom session ordinaire bu conférence des chefs d'État et de gouvernement mandaawam boobule président Macky Sall daal di fixé ay défis lu ci mel ni lutte contre le terrorisme, la protection de l'environnement, la paix, santé, développement économique et social. biñ ko falee ba noppi njiitu réew mi Macky Sall daal di am discours bu am solo fale ci cité d'Addis Abeba engagé ngir mu mun a jëlee fii phénomène coup d'état yi ak nan la war a mën a def ngir UA mën a am place fale ci G20 waaye itam Afrique mën a am place ci conseil de sécurité bu l'ONU. njiitu réew mi Macky Sall mi ngi remplacé ci bopp kuréel boobule di président congolais njiitu réew mi Macky Sall mi ngi remplacé ci bopp kuréel boobule Félix Tshisekedi di président bu RD Congo. UA ñi koy créé ci atum 2002 li ko tax a jóg bokk na ci défendre souveraineté, l'intégrité territoriale et l'indépendance des États membres. coalition Benno Bokk Yaakaar daal di oote mobilisation ci ginnaaw seen leader bile di président Macky Sall ci noonu ñu daal di amal ay manifestations yu bëri ci biir réew mi loolu lépp ngir wane seen ancrage ci coalition boobule. gis nañu ne ni seen taxawaay bi li ci ëpp solo ak li ci jàng yeesal nañu kóolute ci majorité bi yeesal seen kóolute ci président Macky Sall waaye ba nu koy wax it wane nañu ni opposition bi gis nañu li mu toll gis nañu li muy def te ànduñu ci te doyal nañu ci ñuy gëm seen xel wala ni ko xale yi waxee kuy dox seen maay doyal nañ ci. li ñu bëgg mooy li am njëriñ ci ñoom te jekk si bés bu ne ci politique publique yi continuer di wéy ñu continuer ànd ak président Macky Sall. défendre lii di république ak ay institutions nekk li soxal lool coalition bi la tax na ñuy ñaawlu bu baax a baax manifestation yooyu li yu jotoon na am fële ci Mbacké. mooy république bii ñu taxaw toll na foo xam ne ñëpp war a jóg maa ngi ko nekk benn pour préserver. balaa ngay xam ni jàmm di jar rek nga ñàkk ko te yàlla bu nu ko ñàkk ñun nag dañu taxaw jàmm dina wéy stabilité dina wéy institution yi dox lu mu leen jaral nañ lu ko ëpp bu nu koy lekk sax nañ ko lekk def ko ci Sénégal la ñoom moom la ñuy défendre. lu ñeel élection présidentielle yu 2024 coalition Benno Bokk Yaakaar daanaka ba léegi amagul benn candidat ngi xaarandi seen congrès d'investiture. képp ku réew mi ñor képp ku jàmmi réew mi ñor. mooy sa wax constitution bi dafa wax ne mandat bi juróomi at la ñu mën koo sañ koo tollanti benn yoon kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat yu toflantoo kum neex déggee nu la neex kum neex gisee nu la neex kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat yu toflantoo. coalition Benno Bokk Yaakaar di def focus ci élection yu 2024 yi ñu ngi lancé appel ci seen partisans ak sympathisants ngir ñi amal ay animation politique ci base bi la waaye itam ñi concentré ci li nga xamante ne moo amal njëriñ askan wi. na leer ñépp ne Benno Bokk Yaakaar dafay xeex di liggéey ak a fexe liberté yépp rawatina liberté de presse dund wéy yokk ci Sénégal du tere nag gannaaw réew mi loi ak règlement moo ko tëral kuréel bu ci ne su jàppee ni kii jàdd na yoon dafa ko war a laamisloo maslaa waxtaan ak kooka ba li nga xam ne ni moo gën ci ñépp am kon jàpp leen ne dakkal wala tëj rajo wala télévision loolu du yéene du pexeem Benno Bokk Yaakaar CNRA nag lam def na ko ñi ci war a wax nañ ci ñun liñ jàpp daal mooy yàkkamti ak gaawtu suñ juree doom rek ci mën na ci am wàll diisoo sottante xalaat moo gën balaa ngay dogal yenn yi. chambre criminelle bu Ndakaaru dina saytu lii di renvoi définitif d'accusation du
doyen des juges Oumar Maham Diallo ci dossier Ousmane Sonko mi nga xamante ne renvoyé nañ ko le 17 janvier bi ñu génne ci chambre criminelle. Avocat yu leader bu Pastef Ousmane Sonko daal di rejeté boobu les demandes di évoquer article 80 du code de procédure pénale. kuréel boobule kat niki suba la war a saytu boobule demande de rejet Ousmane Sonko ñi koy toppoo ci viol ak ay menaces de mort. Mohamed Njim di alias Hannibal ak Dawda Kaloga ginnaaw bu ñu leen di placer mandat de dépôt ñi daal di bénéficier waate lii di retour au parquet. Décision boobule lii di deuxième cabinet du tribunal de grande instance de Dakar mu daal di koy jël. activiste yooyu le nekk itam membre bu mouvement Frappe France Dégage. Hannibal li ñu koy toppee appel à l'insurrection, incitation à des actes de nature à troubler la sûreté de l'État, apologie à la violence. Dawda Kaloga li ñu koy toppee moo di ne enregistrement usage d'une fausse carte d'identité nationale maanaam dafa daal di enregistré carte d'identité boo xamante ne tout ci beneen tour la ko enregistré di tuuru Ousmane Diakité. pour nakaru yooyu les arrestations mouvement yi fare ci société civile ak parti politique daal di jàkkaaroo ak taskatu xibaar yi le 13 ndaxte dañoo jàpp ni kat arrestation dañ ko def arbitrairement. vendredi bii di ñëw ñu ngi waajal benn manifestation bu mag fii ci capitale bu Sénégal. Mohamed Dramé nekk sénégalais bi ñu faatu ci Dortmund fale ci Allemagne le 8 août 2022 tey ay atom tolloon fukk ak juróom benn at ginnaaw juróom ñaar weer meurtre boobule daanaka ñu def ñaawteef boobule yoon daal di leen teg loxo juróomi policier lañ bu ñu sukkandikoo ci presse allemand. kàddu yooyu lee kat mu ngi bàyyi ko ci procureur bu dëkk boobule. juróom policier yooyu lee li ñu leen di toppee bokk na ci homicide involontaire ñeneen ñi ci des ñi leen di toppee incitation à des lésions corporelles dangereuses. Mohamed Dramé dañ ko hébergé woon ci benn centre de migrants foofu ca Allemagne. maquette bu mosquée bu ville bu Touba ñi daal di koy exposé ci capitale bu Sénégal mu nekkoon ay œuvre d'art bu jeune talent bile di Daouda Sène te bàyyi ko ci village bu ñuy dippee Bakom Boy Toole ci région bu Fatick. 2018 bi ma ci njëkk a def mooy car rapide ma jaay ko woon 10 000 car rapide boo xam ne su ma la ko wonoon instant bi ne ak par rapport bi ñuy liggéeyee nga xam ne liggéey bi gën naa réussir bu baax car rapide boobu daal ak par rapport yi ñu defar léegi nii quoi waaw liggéey bi daal foofu la jógee boo ñu bari gis liggéey bi di apprécier yeneen ñi des fois da nga gis koo xam ne day ñëw fii naan est-ce que mën ngeen defar sama oto wala lii su ma ko bëggee ni ngeen mën ko mën a defaral ñu ne ko waaw sans départ rek boo ñu ko envoyé photo bi wala nga indi li nga xam ne moom ngay defarlu buñ ko xoolee nii nga ko mën a defar incha allah waaw ci lañ commencé daal ba yegg si fii nii. mais inspiration jumaa ji moom man maa ko jëlal sama décision bopp ndax damaa yàggoon a bëgg jumaay Touba bi may jàng 4e collège laa yem nag mais ma mosaan a dem école kay bu ma mosaan a am première page bi jumaay Touba laa ci dessiné waaw def ci kaw bi ni série. ay création daanaka yemul kese ci wàllum œuvre religieuse ndaxte daa am li ñuy dippee ouverture artistique di defar ay tour Eiffel ay cité dem ba sa ay oto wala moto. Daouda Sène fi mu toll ne tembe daanaka lenn moo ko soxal ana nan lay def ngir yóbbaale œuvre ndaarom boobule ci dëkk bu sell bi lee di Touba. mais su ma ko xayma woon daal mën naa mot ay 75 000 yoo xam ne financé naa ko ci lii ndax plan jumaa ji ci boppam moo yombul trouver bi ma koy doog a commencé damay dem ba reer xamatuma lan laa war a def léegi damay denc su ma demee damay connecté wu dugg ci documentaire jumaa Touba plan yi yooyu noonu su ma trouver fi ma war a jaaraat damay ñëw. bu fekkee liggéeyoon naa loo xam ne demewul noonu xam nga des fois photo day naxe mën ngaa télécharger photo mu naxe la ci plan bi bu fekkoon damay liggéey dara ci loo xam ne ci Elixir liggéeyoon naa ko su ma ñëwaatee dama koy dindiwaat ma commencé waat ci laa ko jàppee ba trouver instant bi nii lu bari ci jumaa ji man xam naa ne moom dinaa am lu des mais am na ay détails yoo xam ne franchement mën na koo génn. waaw jumaa Touba bi moom dama ko jël pour joxe ko addiya waaw man dama bëgg waa Touba te yàlla rek tax. man Sëñ Touba rek duma ko bëgg billaa wala moo tax ma defal jumaa ji ma ne ko bu fekkee araamul dugg Touba moom incha allah dina dugg Touba waaw bi ma ko liggéeyee nag
ci kaw loolu xam nga moom jumaa Tiwaawan moo gënoon a naqare liggéey ma liggéey Masaalikul Jinaan bi ma dem jox ko Serigne Mbacké Faye addiya mu des jumaa bi nag su ma gisee ku ma mën a jàppale bu baax a baax ma yóbbu ko foofu noonu Touba incha allah dina baax trop vraiment. forcé lii di capacité mu ci wàllum aar nekk na bëgg-bëggam waaye ñàkk moyen tax na mënul fexe ba intégré école des beaux-arts. waaw ñàkk moyen rek te xam nga Dakar bi nii maanaam boo nekkee village boo ñëwee Dakar fii nii xam nga boo amul ku la jàppale doo xam yooyu yëpp école des beaux-arts fii laa ko xamee ndax am na ñu jógee école des beaux-arts sax ñëw fii nii ñu ne ñi liggéey école des beaux-arts sax am na ñoo xam ne sax amuñu inspiration bii nii waaw ci la ñu wax ne lii da ngeen koy jàng wala jàngu leen ko ñu ne ko déedéet lii jànguñu ko même ñoom gëmuñu sax jànguñu lii te wala jànguñu ko doon la rek. Daouda Sène daanaka ay activité mu yemul kese ci wàllum œuvre d'art ngir mu mën a satisfaire ay besoins quotidiens dina def li ñu dippee le petit commerce lu ci mel ni njaayum café Touba wala sa ataaya comme ni mu doxee bésub tey jile.